dund ak jàngoroy coronavirus tekkiwul ni mbas mi dañ na ci réew mi ba tax na ginnaaw ba njiitum réew mi woyofalee yenn ci matuwaay yi mu jëloon ngir xeex ak mbas mi nañu xam ni ñun ndawi réew mi rawatina ñun ñi nga xamante ni ñooy daje ci place publique yi nañuy wattandiku mbooleem li nga xamante ni waa Kër Docteur digal nañu ko nañu aar sunu bopp ndax aar gi ñuy aar sunu bopp mooy aar sunu njaboot aar sa njaboot mooy aar sa askan. ba tax na nañu aar sunu bopp ci wattandiku mbooleem dajaloo yi nga xamante ni amul njëriñ di raxas sunuy loxo ak saabu di takk sunuy masque di laal gel antiseptique ba noppi bu ñuy sëqat ñu sëqat ci mouchoir wala sunuy conc